imam bi lay neex wa iyyaka wa mutaba'a man lam yakun 'ala hadhihi al-awqaf fa innahu bi wujudi shaytan. Imam bi lay neex ken sañu la sam sam neul ci waxe ci suñu jàpp suñu waxe nit ñi ak sëriñ la ludul mu mang yi mu bëgg wax yi mu bëgg wax bi dëkk bi neena ak sëriñ day jàpp ak sëriñ day jàpp lu muy jàpp mu ngi day jàpp sharia sharia yi baal na leen ci gàttal ndax ñu mën a avancé sharia xam ngeen ko ab sëriñ day jàng sharia ba xam sharia nag dafa bari ay furuu bari ay funuun bari ay uluum maanaam uluum a sharia sharia dafa bari ay xam-xam yoo xamante ni bi daf koy jàng benn bu ci nekk di ilmun mustaqilun bi dhati benn bu ci nekk nga war caa xam am loo ca xam du ñu ni nga mande lépp kenn noonu la xam leen waaye bu ci nekk war ngay am loo ca xam boo ci jógee nga fexe ba sàmm ba yi yàlla aramal nga teg ci bépp la ca seen boo leenul yàlla aramal kenn du la ca seen moolana cheikh xaaj malik radiallahu anhu nee na woon sama njonganaay lii xam nga njonganaay bi ko wax xam nga nit sa jotaay bu yàgg dund ak na noonu la ko jàppee woon nee na ak njonganaay la moom si xaaj malik moo tax mu ni ñoom benn ay daal mu gudd mu gàtt fas yee ñoo ko fee bàyyi yu leen dina jëm te ma yóbbee leen ko waaye ngeen xale si dunia ak sëriñ ngeen dëddu àdduna dëddu àdduna nag mooy yem ci leen yàlla jox rek sol dëkkal fu baax defal lépp waaye nga yem ci dina yàlla jox lu caajeen lekk jox azuhd bi ñuy wax ak atasawuf borom xam-xam bi dane laysa tasawufu labsu suufi turtixu wala bukaan in ganna al muhannuna bali tasawufu an tasfu lila kadarin wa tatbaca alxaqa walqurana waddiina وأن ترى خاشعا لله مكتئبا على ذنوبك طول الدهر محزونا. دلو اي تصوف دو موت مخاطب مو يناخ دو لك جوخ دو دخل كانتينين دفر سخل ما لا تبارك الله بابا الشيخ حاج مالك mbokk yi kon tasawuf nee na sëriñ boo xamante ni jaar na foofu ba nekk zen yàlla neen wax nañu izhar fi dunia yuhibuka izhar fi dunia yuhibuka allah wazhar fi ma xinda nnaasi yuhibuka nnaas nekkal zahir ci àdduna yàlla bëgg na boo bëggee nag am bëggee lu jaam yàlla yi bàyyi leen ne ñu yor boo bëggee am bal ne jugóom jàm yàlla yi bàyyi leen ne ñu yor boo tegee sa bët ci li ñu yor rek wa tabaarakallah jaar fa la fañ la jaaroo dutul yoon nee na nag bu amee kooku sëriñ boobu bu mel noonu ba noppi war na caa teg ñu yëg mu yëg ñu moom it du jaagee ñu wér na ñu ñëpp feebare la feebare bu mu ni maa ngi ca kanam kon wér naa nee na na njëkkee ci boppam faj boppam ba noppi doolawul ba tegu di jéem a faji ma ni fajal sa bopp ba wér wëlbatiku jéem a faj koy faj nee na ab sëriñ na tàmbalee ci boppam faj boppam dinañ ko joxe ci misaal ci moolana cheikh aj
مالك رضي الله عنه مي خا مي جيل نكو كنموذج كاي اكزامبل بو خامتيني بي تي والو بو تا لا تخ في تام بو موي نيكو تام نيكو تام نيكو تود ني تود او ميرو تي دون ньо خامتيني فتاب بين جي اكس ان شاء الله عن غير وانت حكيم نانا لول موي لول يو واخ may ci sa rew tak bo beugé bu rafet wala fa ko wax may ci sa rew tak budé ci ku bëgga défaré néna tabul yi sa bop défaral sa bop do rosé ci kenen ko défar ku défaru mo ma défar tak ba wa fa la taqul am fu sa bop ba la taqul ku antum tadduna alkitab ba fa la taqul tabale len ci sen bop bala ngeen jall fete bu ko defé sen bop nak dal di wëlbuti ku nek ko xam fo topé tanta da ngay yëm ni ma nga top ci trace ci nit na muhammad sallallahu alaihi wasallam ma ngay mengale lepp ak ma nga xamanteni bi non la ko sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam dal dundé bu ko defé ña top ci gannaaw jema def na mag ñu topé won ci sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam motax ala sheikh haj malik radhiyallahu anhu mom tek ci mom imam julay né da ma ngi lay wax ni yima la limal ni mo wara nek ci kuñu ni ak serigne bu ca nekul boko topé nga yëpp ya ngi top ci ko xamanteni bi ci soldari sheytani ci ko suuf ci lañu bo ba ka na top ci am lu yima la nga yëpp ni soldari sheytani ko ko topé ben sheytani la ci ma tax wala sen haj mali ko ko ci té wax ni ba paré dafa ni mi dem ni la fanbur ila ma sara ilayhi al-amr yawm
Yeah.